lii la Jésus jàngale. ñaareel bi Jésus Marie da koo bëggoon a laal pour ñuy wax naan moom yàlla Marie da koo bëggoon a laal dans Jean chapitre 20 verset 17 teel Jésus ne ko Jean chapitre 20 verset 17 mu ne ko ne me touche pas bul ma laal car je ne suis pas encore monté vers mon père mais va trouver mes frères dama fekki samay frères et dis-leur que je monte vers mon père et votre père vers mon Dieu et votre Dieu. Jésus daal na Marie dama wax samay frères maa ngi jëm ci yàlla mii sama borom di seen borom waaw kuy wax loolu nan lay nekk yàlla kuy wax loolu yàlla. aaral tuuti. nit ki ngay wax mën na wax lu mel nii ndaxte nit ku nekk am na ñaari wàll am na ruux am na yaram waaye nit kii di Yeesu ruuxam di yàlla yaram di nit comme nekk na benn def ci wàllu yaram nekk na yàlla ci ruuxam yu ñëpp am na ni ñaari wàll yooyu ku nekk am ruux ku nekk am yaram waaye ku nekk ci ñun am na ruuxu boppam waaye ruux mi nekk ci yonent yàlla Yeesu di ruuxum yàlla comme bu mu waxee yàlla sama borom la dëgg la ndaxte nit la te ku ñu sax la waaye nag du ci ruuxam ci wàllu ruuxam bu muy waxee maan ak bàyyi bi benn lañu wala mu naan maay ki nekk kon loolu it dëgg la. magam diini yu njëkk yi bind nañu ci aaya bi te dañuy doon tafsir di naan xoolal bu baax waxul sunu baay di sunu yàlla deet ndaxte nu muy nekkee seen baay du noonu la nekkee baayam ni mu nekkee seen yàlla du noonu la nekkee yàlla moo tax mu naan sama baay di seen baay sama yàlla di seen yàlla. bu ñu topp ay ci même saar bi ñu doon jàng noonu Yeesu dafa fa jóge dem ci yeneen taalibe yi am na kenn ko xamante ne Toma la tudd bu mu gisee mu dekki gëmul woon Yeesu ne ko na laal ay loxoom mu gis ay goomam di fi ñu ko dajjoon bi mu ko laalee mu wax yaa rabbi wa illaahi mu ne sama borom di sama yàlla Yeesu tontu ko naan yaa ngi soog a gëm xanaa kuy bind wax yi gisu ci ay werante yàlla dafa nangu ñëw jouer rôlam surga di topp ay ndigalam moom mi nekk ci kaw asamaan di toog ci gàngunaay bi mu bokk ak moom ruuxu waaye dafa sàmm rôle bi mu nar a jouer bu mu mat sa yàlla mën na jouer ñaari rôle en même temps benn bi mëneel di doom ja mu nekk ci àdduna benn bi mëneel di baay ja bu nekk ci asamaan. lu tax yonent yàlla Isa di naan abbi a'zam minni sama baay moo ma gën a mag bu dee yonent yàlla Isa mooy yàlla lu tax mu di naan sama baay moo ma gën a mag yonent yàlla Isa bi mu waxee loolu day waxee ci position baay bi ndaxte moom si bopp mu ne moom ak baay bi benn lañu dafa mel ni aw bër mel ni yéen ni xamante ni citoyen la ci Sénégal moom dafa bëri doole te mën na daanaka ku nekk waaye nag bu muy waxee ci buuru Sénégal day naan non Macky Sall moo ma ëpp doole loolu moo tax mun ma def lu ma neex xanaa loolu tekkiwul ne Macky Sall mën na ko daaneel de position Macky Sall lay waxee moom moo ko suul ndax moom mooy yor gouvernement bi moom mooy yor ressource gouvernement bi kon fu muy waxee mooy position léegi ndax nañu xool beneen royukaay Xalifa Haaruna nekk na buur bu rëy rëy am na pays bu yaa waaye toog ci kaw gàngu ne rek te bañ a xam lu nekk ci baa dolli ak lu xew ci penc yi neexu ko woon ba mën a di jiital ni mu waree dafa jàpp ne dafa war a wàcc ci gàngu ne ba mu dem xool gaa yi mu nekk ci seen biir mu dégg seeni wax ngir mu mën a di am ay pexe yu bees te di xam seeni xalaat tax na mu jël position bu woyof
moo defal boppam aw baadoolo wàcc ci mbedd yi mi toog ak ñoom liggéeyandoo ak ñoom ba déggee seeni wax di jokk ak ñoom ndegam kenn ci ñoom xamu woon ndekkite kii ni toogal mooy buur bi ci boppam ba mu bëgg a jox ay ndigal day yi daat ci ngan gu ndee ba di joxe ndigal yi day xalaat naan bu ma wàccoon ci baadoolo yi ma def ne ni ñoom ma dund ni ñoom bu ma leen di def ay ndigal ci seeni kanam comme dañu may jàpp doof wala dañu gis ne maay buur bi kon du ma mën a nekk baadoolo ci seen biir ba dégg seeni wax ak seeni xalaat ñu ko waxe ak ay baadoolo du ma mën a mel ni ñoom du ma wàcci sama ndigal yi ci gannaaw bu ma toogaat ci gàngu nee ba bu ma ko defee kon buur la du ma baadoolo faa ma doon baadoolo ngir jokk ak ñoom naka noonu ma def boppam baadoolo ak surga mu nekk ci seen biir ngam dégg seeni wax mu bokk ak ñoom jataay di am ay pexe ci nguur mi kon bi muy baadoolo day topp ndigal roi yi nekk ci béréb ba waaye ndigal loi yi kan lay topp gan gu nee ba position bi muy yor bi muy nekk ci taw gan gu nee ba bokkul ak position bi muy am ci biir dëkk bi comme bu mu nekk ci dëkk bi day maye position buur bi teranga day maye nguur mi cër kon bu buur bi génn ci mbedd yi doon baadoolo mën na laaj ci dëgg-dëgg loo leen xalaat ci buur bi ak yi fi yu muy def te bi buur bi baadoolo ba gis ay bandi yi ci mbedd yi te xam ne dafa leen nar a jàpp mënu leen jàpp mu mel ni baadoolo déet day yëgaat ci kaw gan gu nee ba ne kaat buur bi joxe ndigal ñi jàpp bandi yi yàlla nag soxloo mi yëgg di wàcc ni buur bii di def ndax mënul ñàkk jot te dara soriwu ko bi xelam yàlla nekk ci yonti yàlla Isa du tere mu nekk feneen ruuxu yàlla aji fépp la kon li ñu gis fii mooy bu yonti yàlla Isa naan sama baay bi moom ma gën a mag dafay may gan gu ne buuram bi cër maanaam position buur bi naka noonu dafa suufeel boppam mu topp ndigal yi jóge ci kaw gan gu ne ba ni buur bi Haaruna def bi mu yëgg ci kaw gan gu ne ba balaa muy joxe ay ndigal